Bismillahirrahmanirrahim. Mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop sëriñ daara. mbokk yi tey la àllarba tombeeg ñetti fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak juróom ñetti fan ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. mbokk yi tey de àllarba ñetti fan daa dajeeg lim bu fat kon tey lim bi mën a yel daa fat muy ñetti fan am na luñ ciy tërati rek wattandiku mooy ku ca tàmbali dara mbaa ku ca àggale dara mbaa ku ca fasub sëy mbaa ku ca àggale mbaa ku ca sangu mbaa ku ca fóot mbaa ku ca paase mbaa ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci daloo mbaa ku ci sanc mbaa ku ci xarafal xale ak yeneen yu baree bari kon yii ñu jot a tudd ak yi ñu tuddul yépp rek ku ko ci mën a wattandiku ba bis bi jàll mooy li gën. tere gi nag mbokk yi du tere ak araamal waaye tere ak wattandiku la kon ku ci mën a wattandiku yii ñu tudd ba jant bi so mooy li gën incha allah. bu dee suba ak jàmm mbokk mi ngi war a dajeek alxames war a tombee ñeenti fan ci weeru rakkaati gàmmu suba di alxames mbokk yi ñeenti fan dajewut ak lim bu fat bis bi tam rafet na kon lépp rafet na ci lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax suba ak jàmm ci ñeenti fan yi mën na ko cee def incha allah. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi mbokk yi liñ ciy waxtaane tey mooy liy dolli kàttanu góor koo xam ne kàttanu seem dafa wàññeeku lool kooko dañ koy wax ni ko utal reenu senjeng ak reenu keng nga wut ci ñaar reenub senjeng nga wut ci ñaar ak reenub dibutoon ak reenub sulukum waaw boole leen xooj ci 1 litre ndox di ko naan kaas suba ak ngoon muy reenub keng reenub senjeng reenub dibutoon reenub sulukum muy ñeenti reen bu nekk nga am ci ñaar xooj ko ci 1 litre ndox di ko naan kaas suba ak ngoon incha allahu rabbi muy góor goo xam ni dafa néew kàttan ci wàllu sëy incha allah dana doole kàttan ci wàllu sëy. mbokk yi loolu la ñu andi woon ci yóbbalu bis bi di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.